الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى معقني وقادني إليه بالتحلي. moom daal ab bataaxal la fi daal di bind moom nag mi ngi tudd Makhtar Diagne mu ne bis bu yàlla dogalee ngeen di liir lii nga xam ne moom laa bind day dana fekk man ma wuyu ji ko je ne serai plus vivant quand vous lirez ce texte mu ne j'ai décidé de mourir dans la dignité plutôt que de vivre dans le déshonneur mburu mu ni mel nag la yëkkatee kon ay kàddoom faatu ci loo xamante ni nii maanaam daal ci jom moo ko gënal fuuf mu faatu ci loo xam ne daanaka toroxal boppam la mu ne en 2020 ci 2020 ci la am kon baccalauréat jiitu tamit ci centre am waaye tamit ab feebar daal di koy dab en 2020 j'ai obtenu mon baccalauréat en étant premier du centre mais quelques mois plus tôt une grave maladie m'a atteint et elle persiste jusqu'à maintenant maanaam feebar boobee mi ngi ci moom ba léegi ni leen mu ne j'ai toujours été une personne réservée dont l'intégration était quelque peu pénible moom nag dafa nekkoon nit koo xam ne kon ku tëju la te lu ni mel nag nekkoon na loo xam ne sax yombul pendant cette période ca jamono jooje j'avais commencé à m'intégrer socialement mais à cause de la maladie j'ai recommencé à m'isoler ca jamono jooje nag commencé woon na sax maanaam di am ay ubbeekoog di wax ak di dégg yooyu waaye comme que feebar ba dafa continuer woon moom it mu daal di commencé di fatwaat malgré tout ak loolee yépp j'ai décidé d'aller à l'université et de poursuivre mes études et là je vis entre l'UFR et ma chambre mais certaines personnes ne voient pas cela d'un bon œil fatu googee mu doon fatu dem ca farata ko jógee dem kon ca la nga xam ne moom mooy néegam ñenn ñi nag dañoo jàppoon ne daal maanaam nañ ko doon xoolee daal moo rafetul ana luñ doon wax kii dafa bon du dem ci nit ñi bëggul nit ñi disent-ils loolu la gars yi doon wax cela m'a davantage isolé loolee nag da koo daal di gën a fat nag faf sax mu gën di toog ci ruqam pourtant il aurait été facile pour eux de comprendre que c'est ma situation qui me pousse à m'isoler te moo ni day ñoom ñoo di wax loolee day mbir mi yomboon na ci loolu yomboon na ci ñoom lool ngir ñoo xam ne lan moo sabab nag may def lu ni mel dara lu dul sama situation feebar bi ak yu ni mel am ci ay nit ñoo xam ne certaines personnes sont très intelligentes mais elles peuvent se révéler être des cons quand il s'agit de comprendre la situation de leurs semblables léeg-léeg nga dajee ci ay nit ñoo xam ne day muus la ñu ne waaye léeg-léeg ñu mel ni lu xaw a tàggoog seenu sago sax bu dara desulee lu dul comprendre rek la nga xam ne moom lay yeneen nit ñi di dund mu ne l'isolement additionné à la souffrance de la maladie a eu des conséquences néfastes sur moi fatu googee nga xam ne daf ko doon fatu nag boo ca toftalee feebar boobee nga xam ne kon da koo feebar mujj naa jur nag ab musiba mbaaba kumba ci dundam mu ne fi mu nekk nii nag moom li muy ressentir nekk na kon ab daw yaram gu miti je ressens une tristesse intense il y a une tempête dans mon cœur jaanama joo xam ne kon mooy tàkk ci biir xolam boobu ëpp na mu ne bu mu jénteel rek lu yàggul dara ba mu génnee lu koy miti ca mbedd ma ba teg ko ca nit ñi dañ koo ba mu ko waxtaanee nit ñooñu mu ko waxtaanee dañ koo génnee teg ko kon ca mbedd ma ana lan la jur la conséquence en est que je me méfie fi mu nekk nii damay moytu je n'ose même pas en parler avec des amis même ay samay xarit sax amatuma fit kon di waxtaan ak ñoom face à cette situation je me mue daal di kon noppi dans mon silence comme je sais bien le faire depuis que je suis enfant ba mu nekkee xale ba léegi nag moom waxam dafa bariwul waaye léegi nag da koo gën di taral et ce qui est triste la ca doy waar te daw ca yaram c'est qu'il y a des personnes qui s'adonnent aux moqueries avec joie sans mesurer les conséquences de leurs actes maanaam la ca gën a doy waar daf ci am ñoo xam ne kon dañoo dëkkee di kokkali ak a tooñ teg ko nag ci ay reetaan ak lu nu mel te du ñu xam sax ñoom nag seen mbir moomee muy def lan lay mujj jur mu ne peut-être que ma mort ouvrira les yeux à certains étudiants et certaines familles n'isolez personne n'ignorez personne ne vous moquez de personne et ne fuyez personne rapprochez-vous des gens qui s'isolent parlez-leur et essayez de les comprendre sans les juger bu leen bàyyi kenn muy wéet ak ay problème am dégg nga de bàyyi leen tooñ bàyyi leen wéetloo nit ñi bàyyi leen kokkali nit ñi bàyyi leen di daw nit ñi jege leen
ci seenu wéetaay googu waxtaan leen ak ñoom jéem leen a comprendre waaye bu leen jàpp nag di leen tuddal seen i jukko di leen juger bàyyi leen bu kenn wéet ak ay problème am bu leen xeebal kenn problème am mu ne cet acte je l'ai fait en quelque sorte en guise de sacrifice pour que ngeen bàyyi xel les autres nee na lii mu def nii da koo def pour nit ñi di bàyyi xel nit ñi qui ont des soucis ñi am kon ay jafe-jafe ne jugez jamais avant de connaître toute l'histoire mu ne par ailleurs ce qui m'a le plus déchiré ce sont les conjonctures sur ma maladie mitidam gi waaye yàq der yi les calomnies et les accusations di tuuma yoo xam ne lan la ñu ko fenn je vais pas les énoncer ici du ko fi tudd de car je pense que je suis plus grand que cela maa ko mag c'est une situation qui m'a profondément détruit looloo yàq addunaam yàq ko je ne vais citer personne te du ma tudd kenn de car je ne veux que personne soit pris pour cible mu mel ni man kii laay tuumaal wala ka ca des finalement je me sens oppressé ci biir dënnam miti na cette pression s'est entrelacée à celle de ma maladie moom mititam yooyu da caa toftal encore feebaram et elles me sont insupportables dafa dem ba mënatu ko sax léegi nag daal di gàddu dégg nga loolu et m'afflige le cœur la maladie seule aurait été très douce pour moi pourtant nee na feebaram bi dong day moom sax mënoon na koo attal te mënoon naa oyof ca moom mais les mauvaises choses qui circulent sur moi yu bon yi nga xam ne moom mooy dox ca moom et que je nie jusqu'à la dernière énergie me sont laissés-faire te day weddi tuuma suba ngoon gu dégg bëccëg mais loolu nag moo ko mujj rey ces bobards ont fait de moi une autre personne nit ñooñee nga xam ne kon ñu bon lañu ñoom ñoo dem ba yàq dundam ma def ko sax moom beneen nit quand des gens qui ne vous connaissent pas xamuñu la jaaree fa bañ la alors sachez que ce sont certainement vos détracteurs ñooñu ñoom ñoo yàq sa der qui sont passés par là pour vous salir ñoo fa jaar rek ngir yàq sa der j'espère que ceux qui ont fait cela auront la conscience tranquille waaye nag ñi def lii ba yóbbee ma lii ah xëy na bu ñu tëddee dinañu nelaw le plus triste te la ca gën a daw yaram c'est que ce seront ces mêmes personnes qui seront les premières à faire de bons témoignages sur toi mooy li ñu doon wax léegi fii daal ku dee yaa baax la douleur physique mitit nii nga am góom wala dara bi la miti nee na loolu du dara mais celle du cœur est infernale mititu biir xol moom dafa mel ne safara la woo xamante ni nii wu miti góor moomul yenn yi je suis une personne très digne ku digne laa j'ai un très grand sens de l'honneur il m'est préférable de mourir dans l'honneur que de vivre dans le déshonneur dee daal en tout cas ci ngor ci jom nee na moom moo ko gënal mu faatu ci loo xam ne day ay mbokkam ku ko déggee xeeb ko nee na nag baale naa maa ngi sàkku ngeen jéggal ma je demande pardon nee na sama papa sama yaay ku leen bëgg laa yéen ñaar je vous aime de tout mon cœur de toute mon âme ne m'oubliez jamais dans vos prières papa ak yaay bu leen fàtte di ma ñaanal papa xam naa ni dinaa la bett ndax je t'ai toujours montré mon côté guerrier loolu laa la doon wan ne la jàmbaar laa je ne t'ai jamais montré mes faiblesses lii miti ci man ak fa nga xam ne sama doole yeggu fa ku la bëgg laa et ne m'en veux pas pour ça bul ma ko jàppee mu papa baal ma àq bu ma toogee nag ba heure bii nii ba fii si j'ai tenu jusqu'ici c'est pour ma mère sama yaay tax sama yaay rek laa xamul nu ma koy def depuis 2011 elle est paralysée par un AVC allahu akbar mais à quoi lui servirais-je étant ainsi malade ban njëriñ laa ko amal délabré et rompu je refuse d'être une charge supplémentaire yaay xam naa ni dinaa tas sa yaakaar waaye dénk naa la yàlla je demande pardon à ma grand-mère de sama maam maa ngi koy jéggalu elle a toujours cru en moi sama maam nag dafa maa mës a gëm je suis désolé d'avoir brisé sa confiance ngëm-ngëm gi mu amoon ci man ak yaakaar gi mu amoon ci man les espérances elle a toujours voulu que je devienne président de la République loolu de la ma doon wax ne ma man daal maa ngi ñaan ma daal ngir nga jiite ji réew mi toutes ses prières pour moi allaient dans ce sens saa yi bu ñaanee loolu la may ñaanal et c'est elle qui a financé mes études jusqu'à la terminale ba may dem terminale sama maam moo may fayal sama njàng j'ai toujours étudié avec hargne pour réaliser son souhait car c'était aussi ce que je voulais devenir Mame Balma je demande pardon à mes amis donc je vais abréger les noms du ma jaar ci tur yi de waaye dinaa la wax tur yi nan la commencé ak nu mu jeexee maa ngi jéggalu PMN ABF NMD et MDD nëbb naa leen samay problème ba dem baal leen ma àq vous avez toujours été là pour moi da ngeen maa mës di jàppale votre gentillesse
seenug mbaax m'a profondément marqué. Vous êtes de bonnes personnes et de bons amis. Ne pleurez pas ma mort. Bu leen jooy mukk sama dee ñaanal leen ma. Je demande pardon à mes frères yu góor yi et sœurs. Je sais que vous m'aimez beaucoup. ñu ma bëgg ngeen. Mais sachez que je vous aime autant. Grandissez en âge, màgg leen en sagesse ànd ak yar et profitez de la vie et respectez les parents. Sama sœur bii nag di sama xarit bébé Khady dénk naa la sama yaay. Je demande pardon à toute la communauté estudiantine étudiants yëpp maa ngi leen di jégalu sénégalais yëpp maa ngi leen di jégalu waaye diine bi ma bokk tamit maa ngi leen di jégalu. J'ai terminé mon roman da doon bind ab livre intitulé La fuite des indésirables. Il parle de l'immigration clandestine. Je l'ai envoyé à la maison d'édition Harmattan Sénégal avec mon adresse mail papematar8@gmail.com. nee na ñu jàppale ko mu publier ko livre boobu. C'est sans doute la seule trace lii rek laa fi bàyyi nag ci kaw suuf loo xam ne nit ñi nañ ma ko xoolee. Je souhaite que les retombées de ce livre même bu dee benn exemplaire dong lañ ci jaay soit dédié à la prise en charge de l'AVC de ma mère. nee na feebaru yaayam bi même bu dee benn livre rek lañ ci jaay nañ ko ca def. J'ai écrit ce texte pour anticiper les propos damaa njëkkante nii bind de pour ñi nga xam ni danañu nag taqal sama néew. Je ne suis pas une personne parfaite. matuma de et je commets des erreurs damay juum comme ni ko ñëpp di defee mais toute ma vie durant sama dund gi yëpp j'ai fait de telle sorte à ne pas nuire mes semblables. sama moromu doomu aadama yi jéemuma leen a yàq ci sama dund gi yëpp ak lu ma ñàkk mata di lu jëmit ci lu jëm daan na jëm sax yenn saay mu ne s'il arrive à ce que waa fas même bu dee dama ko def certainement je le jure giñ naa ko ne tayuma ko. bu dee wax naa nit lu ñaaw wala ma def ko lu ñaaw wala lu bon je me suis toujours gardé de dire du mal pour wax lu ñaaw ci nit wala ñeneen ñi déedéet góor-góorlu naa def sama kéemtalaay kattan ba respecté li sama diine kon santaane waaye tamit jàpp sama morsu njàmbur jublu tam ci ki nga xam ne moom mooy l'adoration d'Allah yàlla subhanahu wa taala. Toutefois les personnes comme moi ñi mel ni man je le pense bien ci li ma yaakaar qui sont incapables de faire du mal mënuñ def lu bon. def ko ñeneen ñi qui aiment les justes et qui sont véridiques dëggu n'ont pas leur place dans ce monde seen place nekkul fii ci kaw suuf déedéet car ce sont toujours ces mêmes personnes qui aux yeux des autres sont les monstres ñoom njuuma yi ñi mënul def lu bon mënuñu wax ñu bon boo xoolee ba ci biir ñooñu rek Sénégal ñooñu la ñuy sikkal. dama bëgg nag génn àdduna ci jàmm je veux mourir en paix sans haine du ma téyel kenn dara ci sama xol bi lee donc maa ngi nag baal yëpp. Je pardonne à tout le monde ceux qui m'ont blessé ñi ma gaañ consciemment ou inconsciemment tey ko wala ñàkk ko tey et je demande pardon à toutes les personnes que j'ai eu à causer du tort képp koo xam ne jàpp nga ne daal man daal mës naa laa def lu defut wala tooñ la man tam maa ngi lay jégalu nii nag mu ne la meilleure manière de m'aider maintenant lan ngeen ma mën a dimbalee fi mu nekk nii lu dul tàllal loxo ñaanal ma c'est de prier pour moi ne faites pas de deuil bu leen ma dëjal de juste prier ñaanal leen ma kese te dama bëgg nag ñu denc ma fële ca Medinatul Jeylaani bu dee am na ay armeel s'il y a des cimetières là-bas bu dee amul nag ay armeel maa ngi bàyyi sama bopp ak suma bàyyi alors je laisse mon père choisir le lieu de mon enterrement fi ñu may denc gas leen nag ba mu xóot pour man na sama bàmmeel bi xóot une tombe profonde yàlla na ma yàlla jéggal bu leen tamit mu ne ne jugez pas mon acte lii ma def nii bu leen ko atte te buñ ci wax nañ leen bàyyi yàlla subhanahu wa taala nga xam ni moom atte waaye tamit moom njéggal car Allah est miséricorde voire moins. Matar Diagne lettre bii la bind ba noppi daal di tàggoo génn àdduna xam nga yéen nag moom wax loo leen tey moom dana xaw a jafe man moom ñaari mbir laa ci jàpp bu njëkk bi mooy lu mu mitti jëf ji mu def diine ji ma bokk man ak moom diine jooju daf ko tere